بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه نمشي بردة المديح وإمام محمد البوشيري رضي الله عنه مو كان مي إمام محمد البوشيري مي إمام شرف الدين محمد بن سعيد بن حماد الصنهاجي ci ko jak Boussiri nga xam ne ñu ngi ko boyle ci turu dëkk woowu mu juddoo moo tax ñu koy wax imaamul Boussiri waaye mu ngi tudd Muhammad ibn Saïd Boussiri suuf la ci Misra ci lenn ci dëkk Sawiif foofu la Misra foofu la Boussiri nekk moom imaam Mouhammadoul Boussiri nag mu ngi judd ci weeru Shawwal ci atuk 608 hijriya waaye boo demee ci calendrier chamsiya yi mu ngi nekk 1213 ci la imaam Boussiri judd mu ngi siiwee nag ci tagg Yonent bi waaye ànd ak loolu yëpp nag mu ngi sosoo moom imaam Boussiri ci néegu alquran ak néegu adab waaye ak néegu soufisme jàng na foofu ca Qaahira ci ëttug jàkkaak Amr ibn Aas foofu la jànge alim la borom xam-xam jàng na ulumul lugha ak adab nak noo jàng na usul ak balaaga nak noonu ak qawaid ak urud ak xawaafi yëpp jàng na ko ànd ak xereñee ak mokkal ñeel alquran karim waa ànd ak loolu yëpp imam Mouhammadoul Boussiri naka noonu usulu qiraati mooy cosaanu njàng yi waaw xam na ko jàng na ko naka noonu ahadis yi bëri jàng na ko xam na ko imaamul Mouhammadoul Boussiri daal mu ngi jokko woon kenn di sëriñam yi kenn di sëriñam yi ñu wax Abil Abbas al Mursi ñu ko jàngal bëri na waaye kii daal moo ci gën a siiw moom Abul Abbas Mursi mi imaamu suufi yi la maanaam njiitu tasawuf la ca Iskandariya foofu la dëkkoon alim la borom xam-xam la dañuy wax ne sëriñ pour nga xam mooy kan dafay defar rek ñu mën koy xam defar na ñaari kàngam yoo xam ne kii ci taarix lay wax njàngalem Yonent wi waaye kii ci soufisme lay wax imaamu Mouhammadoul Boussiri mi Abul Abbas al Marsi moo ko yar xamal ko lu bari ci wàllu siira waaye yar na koo xam ne ci tasawuf rek lay wax muy ibnu Ataillah as-Sakandari mooy borom xikam Abul Abbas Marsi mi moo leen yar waaye imaam Mouhammadoul Boussiri dañu ci ulama yi dañuy wax ne li tax mu taalif téere bi mooy dafa amoon feebar bu ñuy wax alfalik buñ ko waxee mooy achalas mooy faliju salas moom la amoon mooy paralysé leen ci ay cëram dafa paralysé woon waaye appat ba yëpp lott nañ ci mën koy faj imaam Mouhammadoul Boussiri loolu def na ko ak xalaat jaaxle lool mu nazmu na xasida wii ngir wéy ko wéy Yonent bi ba mu ko bindee rek mu nelaw nag gént gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi jàng xasida wi ci kanamu Yonent bi dal di ko laal ci loxoom wu tedd wa asolal ko burda mu yeewu gis feebar woowu nekkoon ci moom te mu jaaxal ko dal di wér loolu wala may wax ni waaye ànd ak loolu yëpp nag lenn ci ulama yi wax nañ ni burdatul Madiih kenn ki koo xam ne nee naa burda de du ma wax ne wali wu nekk mokkal na ko waaye de ku ko mokkal ku nekk rek gëm naa ne wali wi nga waaye boo demee ci imaamu Farnawi moom nee na daan na jàng burda wi ci bépp guddi ngir gis Yonent bi mu jafe ko lool waaye ba mu ko tawatalee sëriñam bi nga xam ne cheikhul kamil la mu ne ko sartaam nag pour nga mën a jàng burda gis Yonent bi mooy ne da ngay julli ci Yonent bi comme ni ko imaam Mouhammadoul Boussiri daan defee muy mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayri xalqi kullihimi gannaaw xasida wu nekk nga def bu lottee bu fekkee ne dis na ci yow xasida wu nekk nga teg ko fa buntu wu nekk rek boo ko jàngee bu jeexee teg ci mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayri xalqi kullihimi kooku mooy imaam Mouhammadoul Boussiri mi nga xam ne mu lay war a jàng téeram wi xasida la woo xam ne
barkeel na ndaxte mag ñu bari jàng nañ ko waaye lu gën a yéeme ci xasida wi ay mbir yu bari feeñ na ci waaye moom ci boppam yaxal na ne xasida yi mu ngi nekk téeméeru xasida ak juróom-benn fukk abyaatuha qad ata sittina maamiya farij bi karbana ya wasi al karami waxtu ñu bari fonkoon burda wi nee naa la aalim la jàng na waaye nag lu gën a siiw mooy téere wi daal siiw na lool waa ànd ak loolu yëpp nag taalif ne yeneen ay téere te burda wi mu ngi nekkoon téere wu ñu waxtu ni ko doon tuddee al kawakib durriya fi madi xayrul bariya waaye mu ngi gën a siiwee ci burda wi nga xam waaye nag taalif na yeneen téere yu bokk te yooyu taalif na li ñuy wax durratu diwaan shaarul Madiih fi islam li nga xam ne daan na jaadat bi qaraa'i shu'ara ala al marri al usur noonu la ko doon tuddee almuhim loolu lañ lay wax ci xasida yi imam Mouhammadoul Boussiri balaa ñu dal téere yi waaye da ngay fekk leen ci ay barab yoo xam ne ay tur yoo xam ne mu ngi koy tudd ci biir téere bi lu mel ni zi salam ak lu mel ni kaazum ak idam ak lu mel ni albaan ak lu mel ni al alab yooyu yëpp nag am na ci yoo xam ne ay barab la ci xijaaz ak najd waaye am na ci yoo xam ne turuk lan ay doj la wa ala kulli imam Mouhammadoul Boussiri mu ngi xasal ci buntu wu njëkk wi ñu ne lu tax mu def ko nag mooy njëkk nay taalif hamziya waaye daf ko defoon xott xar baaxu arab mina mu dal ret ne amin tazakir ji mu dal ca kayfa tarqa ruqiyaka al anbiya'u ya samaaw ma taawalat samaaw mina ba mu ko defee ret kenn gis yenent bi ree wut muñut ba mu xëy laaj ko gars yi ne ko da nga xott xar baaxu arab te yenent bi arab la am ñenn ñu wax ne loolu moo tax mu taalif téere wi waaye loolu jiitu na ma wax la li taxoon mu taalif waaye xasal na ci lu am solo xasal mooy nga wax loo xam ne taxulee jóg leneen loolu tax a jóg waaye nee nañ li gën a barke tax téere yu barke mooy ne jàng na téere yu wala daan na bind téere yu ba yegg fa mabluqul ilmi fii annahu basarun attana tut mën a mottale al misra thani muñ na amin tazakkuri jiraani bi zi salamin kooku mooy misra al awal mazajta dam an jara min muqalatin bi damin kooku mooy misra thani bi ñu naa mënta mottali loolu waaw mu sa gis ret fa mabluqul ilmi fii annahu basharun jafe na lool pour mu mën koy mot mi naa yeneen toog mu ngi koy wax naan iqra jàngal mu ne ko lam uwaffiq li misra thani mi naa manuma mottali misra thani bi ina dina ko wa annahu gayru xalqillahi kullihim loolu alama yi wax nañ wa ala kulli mu ngi xësal di tawat ak cofeelam noonu lay xësalee xësal bi nag dafa def lu ñuy wax ulama bu balaaxa yi mooy tajrid muy génne kenn samp ko di wax ak moom loolu la ñuy wax tajrid ci balaaxa loolu la imam Mouhammadoul Boussiri def samp kenn di wax ak moom da nga koy xaddam nag amazajta dam an jara min muqlatin bi damin amazajta ndax da ngay jaxase dama an rongeñ goo ko xam ne jara daw na min muqlatin bi damin tukkee ko ci ndog bët bi damin ànd ak deret baa googu baa u maala mi ne waay yow mi ne ndax da ngay jooy ndax da ngay jaxase rongeñ yi daw tukkee ko sa ndog bët yi ànd ak deret yaa ngi jooy jooy métti jooy yoo xam ne mu ngi tukkee ko sa ndog bët ànd ak deret looy jooy ndax min tazakkuri jiraan ci fàttaliku dëkkandoor yoo xam ne bi zi salamin ñoo nekk ca barab bu ñu wax salam zi salam wax naa la place la ci Hijaz mi naa ndax sa jooy yi métti yi ngay jooy bay jaxasa rongañ tukkee ko sa ndog bët ànd ak deret ndax sa dëkkandoor yi nekk zi salam moom ngay fàttaliku bay tax ngay jooy xam nga ne aji wax ji aji jooy ji buy jooy te am na mu jooy booy wax ak moom du la faale waaw gune bu ko tooñee sax booy wax ak moom waaw daf la tel du wax ak yow waa ji na teg aji laaj ji daal mu ngi laaj rek bàyyil xel tajrid la def ci balaaqa comme que laaj na ko loolu mu ne tekk waxu ko dara waaye laaj na gune bu la tontu da ngay laajal leneen mu ne ko am habbat ri'u min tilqaa'i kazimatin waaw madal barqu fi zolma'i min idami am habbat ndax dafa ëpp riixu ngelaw koo xam ne min tilqaa'i mu ngi boo ko ca wàlla kazima ca kazima ñu ne kazima barab la ca Hijaz mi ne ndax benn ngelaw bu fa ëpp moo ëpp jaar nii rek nga fàttaliku ko bay jooy sa jooy métti yi
ndax loolu la wala déet waa jàng nag teg mu ne ko wa aw madal barqu wala ndax dafa melqate al barqu melax fi zolmaay ci biir lëndam min idamin boo ko idem wax naa la place la ci ijaaz mi ne ndax da ngaa toog fii rek benn melax ne tay jaar fi ci guddi gi ngay fàttali ko melax wu doon melax ci idam loolu moo tax ngay jooy am déet waa jàng naan cen nit yàgg na di jooy ngay wax ak moom muy mel ni dafay yokk jooy ga mu ne ko fa maa li aynayka dan mooy ñeel sa ñaari gët en qulta bu ma ko waxee uk fu faa fegu leen xammataan ñu dal di dotteeku xam nga nit dat buy jooy boo ne ko noppi rek da ngay mel ni da nga kaa taal ne ko gën a la jooy muy ne lu lan moo ñeel sa ñaari gët yi su ma neen na fegu leen ñoom ñaar yi gën a dotteeku di jooy lu la ñeel wa maa li qalbika lu ñeel sa xol in qulta bu ma ko wax istafiq xiqil yéyi mu dal di gërëm di himmet yu met waay lu ñeel sa xol bi fa maa li aynayka tan moo ñeel sa ñaari gët in qulta bu ma ko waxee uk fu faa fegu leen xammataan ñu dal di dotteeku wa maa li qalbika lu ñeel sa xol in qulta bu ma ko waxee istafiq xiqil yéyi mu dal di gërëm ay yaxsabu ndax dafa njortu asabbu aji sopp ji xam nga nag comme que nag daf ko laaj yii yëpp mu jaaxle lool xam na ne daal benn am na lu tax muy jooy mina ndax dafa njortu na aji sopp ji anal hubba naka mbëggeel mun katim dañ koy nëbbu maa bay na mun sa ji mun tukkee koo ci toq yoluwaay rongañ minute ci mo mu tarme ak lakku xol mi ne waaye ndax dafa njortu aji bëgg ji dafa njortu na mbëggeel mën nañ koy denc lu nekk ci diggante dooteek waaye rongañ yi ak lakku xol ndax mbëggeel mën nañ ko denc foofu ba du génn ndax kooku dafa njort lool aji sopp ji bu njort loolu ndax xam na mënta nekk ay yaxsabu ndax dafa njort asabbu aji sopp ji annal ubba naka mbëggeel mun kati mun lu ñu nëbb la maa bay na fu ñu koy nëbbu mi ne maa bay na mun sa ji mun ci diggante yoolug waaye rongañ minu ci moom wa mu torame ak lakku xol mi ne loolu mbëggeel kenn mënu koy nëbb waa jag naan cel la rek mu ne ko lawlal hawa bu taxutoo nag mbëggeel ak bànneex daal am turiq doo tuur dam am rongañ alaata leen ci gént yent biñ ko waxee mooy barab woo xam ne am na ñu fa nekkoon kenn nekkatu fa nga ñëw ba toog foofu rek di tuur ay rongañ mu ne bu taxutoon mbëggeel nag doo ñëw ba ci gént gii nga fay nekk di tuur say rongañ am na lu tax ngay jooy waaye ba léegi waa ji waxu mu ne wala arik na bu taxutoo nag mbëggeel doo foog li zikril baani ngir fàttaliku ak garabu baan garab gu nooy la wala alamin ak lan place la woo xam ne ca Hijaaz am ñenn ñu ne wala alam mooy ismu xajar turu doj la mu ne bu taxutoo nag mbëggeel doo foog mukk di fàttaliku ab garabu baan ak lan dojug alam fa kayfa kaw téef tunkiru ngay weddi xubban mbëggeel bu mel ne bu koy wax ak moom daal waaji ne ko waaye jooy ma yooyu yëpp ñu ne ko kaw téef nag kaw téef tunkir ngay weddi xubban mbëggeel baadama shahida gannaaw ba mu ko seede bii ci mbëggeel googu alayka ci yow lu ko seede min udulu dami way mandug rongeñ wa fiqami ak feebar mu ne waay yaa ngi wax ne jooyoog mbëggeel te way mandug rongeñ dafa mandu ba buy génn dafa am lu tax muy génn imma muy naqar wa imma muy mbëggeel feebar dafa mandu ba du yegg si biir jëmm doomi adama lu dafa am lu ko gar mi ne naka la ko way mandug rongeñ ak feebar seede woo ne yow mi am na lu la jot te mooy mbëggeel nga taxaw di ko dàq di ko weddi fa kay fa kaw teef tunkiru ngay weddi xubban mbëggeel baadama shahida gannaaw ba mu ko seedee bii ci mbëggeel googu aleyka ci yow du ko seede min udul dami way mandug rongeñ wa siqami ak feebar wa asbata ta saxal al wajju cofeel saxal na cofeel gi muy mbëggeel gi lu ko saxal mooy xattay abratin ñaar rëdd yaa ak moom rongeñ la waddana ak songam la fekk nañ li ngay jooy ci ñaar rëdd rongeñ yëpp mu ngi ca kaw lexi kon nag ñoom ñoo ko feeñal ne cofeel ngay jooy waddana ak songam lu mooy feebar gi jeexal na la ba ku la gis nga xam ne yow mii kat am na lu tax ngay jooy te cofeel ngay jooy ñaar yii moo saxal ne yow mii kat cofeel ngay jooy mooy nuuralee ñaar rongeñ ñaar rëdd yaa nga moom rongeñ la mu koy nuuralee gàncax ak baxaar gàncax la woo xam ne songam lu gi muy feebar gi moom lay nuróo la gàncax ak baxaar mooy gàncax bu zone la nit nag bu fekkee nag feebar rek a jàpp dafay dem ba yaram day zone
mi ne waaye ñaar rëdd rongañ yi moom leen nuru lekk anam muy gàncax anam gàncax gu xonq la dafa jooy ba ñaar rëdd rongañ yaa ngi ci kaw lexam ba boo ko gisee nga xam ne kii kat dafa am lu mu jooy mu ne ko wa asbata saxal na alwajju cofeel xat tey abratin ñaar rëdd yaa moom rongañ la waddana ak songam lu mi ne alaqa dégg gu nekk sa ñaari lexi mi ne songam lu goo xam ne mis la baxaari këm gàncax ak baxar waaye ñaar rëdd yaa moom rongiñ la mu ngi mel ne anam mi ngi këm gàncax ak anam mi ne kon ne yow xam nga ne cofeel ngay jooy waaye bàyyil mottali xasida wi ci suuf xam nga koy wax bu demee ba wax ji leer foofu mu nangu génn na se tajrid bi lu mu doon def ci balaaqa mu ngi tontu boppam mi ne naam waaw saraara ñaan na toy fa man ceene rek kaa xam ne waa sopp naa ko bëgg naa ko fa arraqani ba mu fogloo ma mi ne waaye dafa amoon ko ma bëgg te mooy yeneen bi mi ne ay daf ma ceeneera moo ma faddu rañaat dem mënatuma koy gis nag moo ma fogloo ba yii yëpp di ma gaar wala xobbu mbëggeel yaatar dina gaar alla zaat bànneex bil alami ci mit te mbëggeel nag dina gaar bànneex bu moom jural ko ak métti xam nga nag bëgg nit ki gisatoo ko ba mu indil la yii yëpp kon mbëggeel yàgg na fekk ak bànneex mu indil ko ak leen métti naam waaw saraara ñaan na toy fu man cene rek kaa xam ne waa sopp naa ko fa arraqani ba mu fogloom alxu ba mbëggeel yaa tarit dina gaaral la zaati banneex bil alamin ànd ak mit mi na amin tazakkuri jiraani ama zacca ndax da nga jaxase dam am rongeñ yaraa goog daw na min muqalatin tukkee ko ci ndog bët bi dam min ànd ak deret amin tazakkurin jiraani ndax da ngay fàttaliku jiraani ay dëkkandoor bi si salamin sa place bu ñu si salam am xëbbati wala ndax dafa ëpp a riix ngelaw min tilqaayi tukkee ko ceeg wàll kaasimatin kaasima waaw mada wala dafa melkati albarku mella fi zulmaay ci lëndëm min idamin tukkee ko ci idam fama li ay nayik an mooy ñeel sa ñaari gët in qulta boo ko waxee uk faa fegu leen amata ñu dal di dotteeku wama li qalbik lu ñeel sa xol wii in qulta bu ma ko waxee istafiq tiqil yi mu dal di gërëm ayax sabu ndax dafa njort a sabu aji sopp ci anal xubba naka mbëggeel mun kati mu ñu nëbb la maa bay na mun sa jimun nekk di diggante yolu waagi rongañ melu ci moom ba mu tarime ak lakku xol law la waa bu taxatoo nag bànneex lam turik doo tuur law la waa bu taxatoo nag mbëggeel lam turik doo tuur dam ak rongañ ala talen ci gent wala arek na wala bu taxatoo nag mbëggeel arek na doo tuur di zikril baane biir fàttaliku ak garab ak baan garab gu doy la min wala alamin ak alam mooy ismu xaja turu doj la ñenn ñi di wax ne place la ci ijaaz fa kay fa kaw téef tun kër ngay weddi bu ban mbëggeel baada ma shahidat gannaaw ba mu seedee lan moo ko seedee o doolu dami oy mànd rongañ o siqamee ak feebar bii ca mbëggeel woowu aleyka ci yow waas ba ta saxal al wajju cofel gi du ko saxal xatay abratin ñaar rëdd yaa moom rongañ la o danaa ak songam lu ñoom ñoo saxal cofel gi misle alaqa dégg bu nekk sa ñaari lexi misal baxaar songam li bi dafa mel ni gàncax ak baxaar waaye ñaar rëdd yaa moom rongeñ dafa mel ni anam gàncax ak anam naam waaw sora rañaan na tay fa man ceene rek kaa xam ne waa sopp naa ko waa raqani am foog law ma wala xub mbëggeel yaa taridu na gaar lazat bànneex bil alami ci mit wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi en yàlla may dégg topp dafa ñu ko defal leen ko alhamdulillah الحمد أول دعوان وآخر والحمد لله من حين إلى حين السلام عليكم ورحمة الله